garabu nag li nga xam ne mooy prostate dina am nag bu ma maye boo xam ne secret bu may maye la waaye prostate léegi. salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah Cheikh. di wax ñii diñ seetaan rek adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 boo ñëwee ba si jumaa ji rek boo ñëwee ci ñaari numéro yooyu dinañ la gis di leen wax ne bu leen fàtte bës cloche bi ngir mën a abonné suñu chaîne bu leen fàtte tamit commentaire yi di leen wax ne mu soo leen wootee mën ngeen jot ay jigéen ñoom ñoo yor secrétariat bi ñoom ñoo leen di tegtal kër gi ba ngeen mun fay yegg soo leen envoyé message WhatsApp tamit lu ci mënti am rek sëñ bi incha allah dina ci jot moom moo koy déglu boppam tontu leen laaj bu si mën a nekk ak su fekkee ne da ngaa war a déplacer ñëw ba fii dañ leen wax nan ngeen di def sëñ bi tey dañoo bëggoon waxtaanee feebar bi nga xam ne dafa sonal daanaka mag ñi la doon gën a sonal. waaye dañoo gis ne xale yi léegi ñu bëri xale yi am 30 ans sax mu leen di commencé di jël ji kii ndànk-ndànk. muy feebar bi nga xam ne moom mooy prostate. waaw wàllum prostate nag boo gisee tey jii dama doon waxtaan ak kilifa bu yàggut ñu ciy waxtaan mën na ko yow seetlu woo loolu seetlu woo ni léeg-léeg nit da ngay xëy benn feebar tawat di ñëwandu si yow lu bari ba jaaxal. la nga ca amoon garab na muy demee sax daf lay jaaxal mucc gi dégg nga yeneen tawat yi dana dem waaye boobu moom da ngay seetlu mën nga xëy jaay ci 8 sachet yoo xam ne du bokk. léegi yooyee da ngay seetlu ni bu amee rek am na yu xew. da ngay gis koo xam ne day ñëw yónni rakkam yónnee la ne rakkam na ko ñëw jël si. nga xool gis ko ne noonu la koy jàppoo dal. léegi nag yooyee bu nekkee dafa am tawat yoo xam ne dafay demee noonu si jamono man léeg-léeg damay laaj ni est-ce que du climat bi wala du temps bi wala muy biddéew yi ñooy dajale feebar sàngam jug léeg-léeg nga jékki saay rhumatisme bëree ndox léeg-léeg nga jékki saay estomac bëree estomac moom sa jamono ju nekk day bari dégg nga wala feebaru jabet ñu la koy jàmbat lu bari dégg nga ciy joxe garabu jabet dégg nga wala garabu grippe nga koy joxe lu bari ba mu jaaxal garabu nag li nga xam ne mooy prostate dina am nag bu ma maye boo xam ne secret bu may maye la waaye prostate léegi ni muy dalee man xam nga bu njëkk sax ay mag la daan ëpp li muy dal ka moo tax jimbo bi ma ngi def effet dëgg li waaj naan doo ngi day def effet waaye jimbo baa ngi def effet nag lii mooy def effet dégg nga ndax yow da ngay xool yooyu feebar bu mag la woon doonu woon feebaru gone prostate feebar bu mag la woon waaye da nga gis léegi dafa bari prostate ak soppis léegi ni mu baree dafa ëpp waaw dafa bari da nga gis koo xam ne day saw deret ji di génn dégg nga gis koo xam ne pour mu saw problème la nga gis koo xam ne fii la koy jàpp suuf tànk bi mooy métti jàpp yaram bi koo xam ne yii lay jàpp dafa bari nit ñi ni mu leen di jàppe koo xam ne ndigg li koo xam ne mënatul sëy normal awra baa ngi dellu tuuti muy gaaw a àgg xaat rek koo xam ne mën na daan tenir di sëy soxna si nu mu ko neexee 2 heures de temps daal ñoom ñaar moom soxna si mën na nekk di foo du ko yëg léegi nag koo xam ne mënatul foo 10 minutes waaw sëy moom waxatuma ko moom buy kii rek yëkkatee ko pare na ci dégg nga li waa naan àgg gandeer gaaw àgg gandeer gaaw prix dipp moom du leetoo day agsi rek prix bi rek ñu ne ko dipp mu toog waaw du leetoo moom du combat léegi nag loolu mënu def te loolu baaxul ci kër déggoo li ma la garab gi ñu ciy joxe nag ñoo ngi koy joxe 60 000 waaye ci 75 000 laa ko nanoon na yamale waaye comme que ñu ngi ko jox ñëpp sasa waaye amul lu ko du ma ne maa ci mën Sénégal waaye gisuma ku ma ci àggagum fii wallaahi waaw yàllaa ma tax a wax waaw te waxeewuma sama bakkan gisaguma ku ma ci àgg fii waaw waaye nag nit du catu boppam waaw doo faj benn mbir di ko faj rek jàpp ne yaa ci mën ñëpp dégg nga kon yàlla na yàlla musal si catu wala di kii waaye pour wax la ni yàlla suturaal nañu ci isma jottali ma mbuus mu sonn moom génnee ci benn sasi garab gi bu ko nit ki jotee ni mu koy jëfandikoo yomb na da ciy tibb ñaari kudd yu mag baxal ci 1 litre di naan bu ndékki bu añee bu reeree dégg nga dina am nag secret bu ma ci may léegi bu nekkee nag nit ki tey ji amut bëgg koo faju lay wut sungufu timin moom lay wut sungufu timin lay wut ak xasu wen dégg nga ak
xobu senjeñ sungufu timin xasu wen xobu senjeñ mu boolee ko baxal ko di ko naan bu ndékkee bu añee bu reeree kii mooy garabu prostate ki gis nga kii ku ci suñu borom dogal nga jël ci ñaari kuddu naan mu jeex ak lu prostate bi yàgg ak lu mu gudd day weer waaw benn garab gi am na ci benn garab goo xam ne sax mayee naa leen ko ci secret dégg nga waaw am na benn garab goo xam ne am na ci muy timin gi maye waale naa la ko ci secret dégg nga waaye amul lu ko ci man amul lu ko ci man te day indi kàttan gi après déggoo li ma la daf koy delluwaat fa mu nekkoon bu nekkee nit ki danaan am problème awraam di gàtt ba mu seetlu ko daf koy fajaale ba mu wér prostate bi bu sori woon ci biir ba commencé di jur mbirum cancer daf koy faj ba mu wér macha allah waaw fu mu fekk prostate da koy faj ajuwul ay opéré rek nangam ak naan dañ koo kii ndax kuñ ki ci opéré doo doonaat góor fii laa koy wax moom mu leer naññ waaw moitié góor ngay doon ndax doo mës a jot sa bopp ndax bëri na ñoo xam ne dañuy ñëw jël akasa bi commencé di naan ne la man dama amul prostate ñu opéré ma commencé ni ba ma commencé akasa gi c'est là commencé am jàmm waaye bu du woon nag akasa gi duma am jàmm ngay xam ni kon prostate ma ngi def ay victime di def waaw dégg nga moo gën a bon te am na ñoo xam ne góor a wunu mën jigéen ñoo xam ne mën nañ laa muñal àdduna la ca biir waaye moom bu geño gi yolomee rek ñu ne xaarale wan la ginnaaw amul déwal may dañ lay wan ginnaaw te gis nga nit mënoo fiir ba noppi nag boolee si doo fonk sa ngóora waaw maa ngi ko doon wax benn waaye ma ne ko léegi heure boo wasifaa ba pare boo àggee ci salaatul faatiha boo jeexalee 50 yi def sa ndigg c'est magama ko jox dégg nga doo ko ñàkk téeméeri salaatu faatee nga yow fajar rek tufli ray ko sa ndigg tëddal dina la wàllum góor a moom doo ko mës a ñàkk macha allah te guddi gi sa yaram day gaaw a tàng day gaaw a tàng waaw nga songu soxna si lay yomb dégg pour marié yi la nag ñi nekk célibataire pour marié yi la moom célibataire lu mu koy doyee da ngay def loo xam ni moom nga àttat waaw doo ñëw fekk yow am camion nga koy yenu te yow mënoo yëkkati ak poids sax dégg nga da ngay ñëw jël looy àttat waaw li ma waaj doon wax topp ma ci fasu ngóor gi fasu ma ne ko saa yi defatuma fas gi waaw fas gi dafa am âge yoo xam ne boo fa toll yenn fas yi bul ko di liggéey yow ndaw waaw dégg nga te daanaka daal xam-xam daal lu baree bari ndànk daf cee baax ndax boo génneendoo lépp rek day am doole ci nit ñi te yow it yow mi koy jëfandikoo yow ndaw mi bul yàkkanti waaw loolu nag doo ko mën a xam mukk te doo toog ak ay yenn ci kilifa yi ndax dañ lay wax te boo tëddee ya ñuy gis ngay xam ni ndaw du yàkkamti lu bari da ngay def ndànk di génnee mbiri ndànk nit ñi di jot di jëriñ dégg nga kon yàlla na yàlla barkeel dégg waaw li waa ji doon wax rek ne géej fee sa tax muy tuuru waaw loolu rek moo fi am waaw dégg nga waaw te géej amul kubéer mënoo ci dara dégg nga yàlla na yàlla barkeel te yokk kon yii prostate moom fu nga fekk du taxawaala moom waaw kon ñi nga xam ne dañ ko am te mënuñ ci kii nañ jël kii bi xobu senjeñ bi wén ak timin ñu boole sungufu timin xasu wén xas mi nag lay wut xasu wén ak timin di ko baxal ko di naan sëñ bi kooku baax na lool si ñi nga xam ne dañ koo amee te mu sonal leen léegi dégg nga kon loolu ni ci nit ñi di dëmbalee ko bu baax a baax te ñu bañ di ko gaaw opéré wala dale ñëwal gis ma ci suuf ba noppi wala gaatal opéré ndax kii moom gëm naa ni balaa nga koo jeexal xaw ma kande waaye su nekkee moom opération bi da koy faj moom carrément ba doo ko tale waaw balaa ngaa jëlaat beneen sachet moom sax laa gëm ni benn bi moom ca nga yem ndax musuma ko fee joxum nit ñaar waaye nit ñu bokkul waaw benn bi moom bu ko nit ki jëlee balaa moo jeex mu ne sëñ bi am naa tawfeex macha allah yow loo xam ne si jour bi nga ko jëlee commencé gis tan doo sant doo sant bu baax a baax kon nit ci nit ñi jug am ñoo xam ne nag dañoo takk jabar rek amee ko seen soxna si bopp moo leen ko wàll am ñoo xam ne jigéen ñoo xam ne dañoo am rab bu waa ji mën niyu bi waree génn rab bi da koy puusaat loolu di ko indi ay problème ba indi prostate dégg nga kon sëy mu indi infection bu bon jërëjëf sëy bu baree bari moo tax jigéen dañ koy seet dégg nga te jigéen ñi yaay booy laay wax soo yore doom ju jigéen day xool waxtu yi muy dox te dee ko yedd muy toog te dee ko sangat su ko defee du sonal jëkkëram bu sëy dégg nga waaw yàlla na yàlla baat lu muy weccee ko pour ñi 60 000 moom la 60 000 lañ koy weccee ko waaye 75 000 nag laa ko naroon def waaye damaa xool ni garab bee comme que jeex na gisoo dañ koo solaat nii waaw li fi nekkoon yëpp jeex na xale yi dañoo solaat nii presque liñ solaat est-ce que matul 200 bëriwul waaw
lañ koy weccoo dégg nga war naa wuti waat garab sax defar ko waaye toog lee bu jeexee ma door a wutiwaat wala bu ay 50 desi ma wutiwaat dégg mu nga alhamdulilah voilà ku ci am problème prostate incha allah wala balaa nga dem hôpital ñoo lay ji opéré yooyu mënoon nga ñëw seet si ñu adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliou bi nekk fële ca Golf Sud doo ma ñëwee ba si jumaa ji la boo ñëwee ci numéro yi muy 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 95 wala nga envoyé message WhatsApp foo mën a nekk ci Sénégal foo mën a ci àdduna dinañ la fexe ba nga jot ci garab gi di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam